Assalamualaikum wa Senegal. Assalamualaikum aduna. Assalamualaikum sama rew. Man wali balagu sek mag len di nuyu ku ci nek sa tour ak sa sant di la massaw waye tamit di jale ñi nga xamanteni seeni dom seeni mag seeni askan genn nañ aduna ci li di ñaan yalla xaaral aljana te yexé ñu gaay ma ngi wax parce que limay def ni gënaluma muy vidéo jox na cër sénégalais jox cër bo xamanteni suma sañon sama wax du nek vidéo han waye nak da ngeen xam ni newuma ci dëkk ba te it ma ngi koy naxarlu ma ngi bokku naxar bi ak yeen ma ngi bokku métier bi ak yeen ma ngi bokku tiss bi ak yeen li aduna yëpp la metti ku ne xam ne sénégal baaxo li kenn xamewu leen ni donc ñu ngi ñaan yàlla jàmm delsi ci nu mu gën a gaawee ñu ngi ñaan yàlla jàmm delsi ci nu mu gën a gaawee man yàlla dafa dogal jeunesse bi sama xarit lañu te vraiment li ñuy daj ñii metti na lool metti na lool man sénégal rek laa am sama askan samay xarit sama waagu sama yaay samay doom ñëpp a ngi sénégal yàlla xam na ni gëj naa nelaw yàlla xam na ni gëj naa nelaw ku ma xool xam ni gëj naa nelaw metti na ba ci kanamu yàlla ñu ngi naan yàlla teg ko nu mu gën a gaay waaye nag ngir yàlla war suul yi force de l'ordre yi maa ngi leen di ñaan ngir yàlla war suul yi nañu rëm ndaw ñi nañu rëm ndaw ñi ñi jiite nañu rëm ndaw ñi ñi jiitu nañu rëm ndaw ñi ndax ndawkat njabootu kanaara la boo ko jiitalee da nga koy rëm yàlla na yàlla sàmm ñëpp yàlla na jàmm dellusiwaat ci réew mi ci nu mu gën a gaawe la ci des nag bu ma ñëwee jàmm ak salaam dinañ def na mu waree mottali ko na mu waree bokk.